mbokk yi yéen ñi seetaan suñu chaîne Amsatou Fayda ak Shamsu TV tey nag ñoo ngi toog ak kilifa bu mag tey mu ñëw ziar Mawlana Cheikh Abdou Ndiaye ci journée arabe sëriñ bi nuyu la mbokk yi seetaan Amsatou Fayda. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu Amsatou Fayda ku ne si tur ak santam di leen ñaanal yàlla dafa leen tawfiq sàmm ne àll leen sumu bind sumu si Baay Ñas ani si dugg bisimilah génn si alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi nuyu beral nuyu sëriñ bi Cheikh Habib Ndiaye ak kay moori di sunu wëlëre sunu xarit sunu soppe sunu lépp waaw ñu ngi jóge daanaka ba Mauritanie jaar Dakar ñëw seulement pour dund ak yéen biru bésu baay bi surtout ñu ko duppee ren sunu sëriñ sunu waajur sunu cheikh marabi sunu lépp Mawlana al imam Hassan Cissé radiyallahu anhu wa ardana anhu macha allah ñu ngi ñaan yàlla dafa ñu tawfiq may nu mëdëd cheikh al islam mëdëd cheikh Ahmed Tidiane mëdëd cheikh rasulullah alayhi salaatu wassalaam mëdëd Mawlana wa cheikhuna wa murabbina al imam Hassan Cissé radiyallahu anhu te di beesal tamit ñaanal sunu sëriñ di bàyyi jim yàlla gën ko yërëm gën a leeral mbiram yàlla sàmm njaboot bi sàmm dëkk bi aar leen ñu ngi ñaan yàlla dafa ñu tawfiq ñun ñëpp ak yéen barke laa ilaaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina Ahmad wa sallim. waaw Cheikh Nazir ba léegi rek tey ba nga ñëwee si dëkk bi tey ban yéegi la nga am si bés journée de la fête ak si diggante Cheikh Abdou Ndiaye. waaw dëkk bi man maa ngi fi soog a ñëw. voilà balaa may dugg dëkk bi faydu daf maa gilli. man ni ki may indi man gaa ñu ngi dugg dëkk bi. man maa sëñ bi ko xanaa nga fi xam ak dëgg mosuma fi ñëw. waaye maa ngi xeeñ ci yàlla. maa ngi xeeñ ci yàlla wax dëgg yàlla tur yàlla kon luy tekkal mooy que faydu tamit amaat na beneen ndam. wax dëgg yàlla dëkk bi xaw na xëcc. waaye naa bàyyi mel noonu. wallahi macha allah ñu ngi sant yàlla baax di am wax dëgg yàlla kontaante mun ñu ko wax ka. ndax dëkk bi fii. nga xam ne wax dëgg yàlla lu toll na Cheikh Habib Ndiaye nekk fii. nekk si ndigal Cheikh Jim Ndiaye wax dëgg yàlla di liggéeyal bàyyi liggéey bu rafet liggéey bu set bu sell dañ kaa ñaar si liggéey dañ koy ñaar wala dañ koy ñaar topp si liggéey bi di borom xam-xam di ko jub ku dëgg ko bëgg baay jeex takk si baay bañ na ba ma duggee si biir salle ma xool baay point rek dama xam ne wax dëgg yàlla kon wa saadiqun fi afaalihi wa aqwaalihi kadalika hatta al ardu huna kulluha baay ko alhamdulilah rabbil alamin macha allah tey bés bi journée de la fête yow ban yëg-yëg lañ si am ak si diggante ak Cheikh Habib Ndiaye est-ce que mën nañ si waxal tuuti rek. waaw wax dëgg yàlla bu ñëwee ba léegi ñu ngi si xaal. waaw ndax ñu ngi fi gis nit yu bëgg yàlla. nit yu jeex si yàlla. ñu ngi fekk ay mbokk jóge fu nekk. ñu ngi nii nekk ak waa Gambie nekk ak dajale tamit ñeneen ak ñeneen jóge feneen. wax dëgg yàlla Cheikh Habib na wax su moom làmmiñ gàtt na. xel mënu ko daj parce que man dama koy xoolee mooy ramz wa manara lil jil jadid fi Baye Niass mooy moom adresse la royukaay la si jeunesse bu bees bi si buntu Baye Niass bëgg Baye jeex si Baye liggéeyal Baye liggéey bu set te xaaru si ku ko si xas xaaru si ku ko tagg day def te Baye rek a tax waaye ki muy defoon na am na fay. waaw Baye moom incha allah dina la fay. ñu koy ñaanal yàlla gudd fan. parce que doomu ñaay neeneen kenn du ko ñaanal rëy. gudd fan la koy ñaanal. moom tam wax dëgg yàlla Cheikh Jim Ndiaye ruuj na tool bi. moom mu ngi koy jëmmat te mu ngi jur. kon ndax ñu ngi ñaan yàlla yàggal ko fi yàggal leen fi yéen yëpp ak mbooloom bi gis nañ fi mbooloo bu rëy. sànq maa ngi dajeeg monsieur le maire. waaw mu ni ma foo mu ñëw këram yow ba këram tamit wax dëgg yàlla foofu tam lu mel ni moo fa nekk. daanaka ay gàmm la. waaw biir bi moom ay biir la wax dëgg yàlla moom maa ngi wax bokk bi na ñëw. te moom lii képp ku ko rate rek. rate nga li nga xam ni mooy mun naa ni sër Baye Niass yi. macha allah alhamdulilah macha allah. yéen kàddu la ngay tàggoo rek yu nekkul tàggoo. waaw ñu ngi leen di woot. ngeen dikkaat si Baye Niass. ñu ngi lay woo fii si Kaymoor. fii si xadra Jim Ndiaye. fii si xadra Cheikh Habib Ndiaye. fii si xadra bi nga xam ni wax dëgg yàlla fii boo ñëwee fii di nga xam ni suuf bi màndi na yàlla. waaw nit yi moom danoo jeex takk. waaw kon ñu ngi leen si woo si liggéeyal Baye
ñu ngi woo ñu dénk ko mbokku taalibe yi ñu gën a jàppaat seen sëriñ te am nañu xam ne am na sëriñ Cheikh Habib Ndiaye wax dëgg yàlla ñun dañ si xool suñu bopp waaye dañ si xool dañuy jàngee si moom suñ jubam fasaaxam mun tafsiram daanaka mat na juróom at wala juróom benn at bu doon tafsir si groupe bi am na yenn du nangu ñu dugg waaye sama xaar daf may jàpp ba damay dugg waaye bu ko defee moom mooy mujj leer taalibe yi nii ne kii xam naa ni rek moom sëriñ bi daf na sopp rek fekk lan la fekk xam-xam leen dégg xam nga xam-xam mun nga xam waaye nga dégg si liggéey si biir li nga xam ne nekkul si téere yi loolu dëgg-dëgg ma dët bàyyi ñas la dëgg la te yàlla may na ko si ñu ne yàlla may la fatul akbar yàlla may la fatul akbar yàlla ubbi la ubbi bi yaatu ba waa Gambie waa Mauritanie waa Sénégal yëpp xaj si sa biir poos barka yonen barka Cheikh Tidiane xam-xam bi wa man yattaqillah yuallimullah te xam ne ni yow foo toll rek bàyyi moo lay jàngal waaw si méthode de Cheikh Tidiane si méthode Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam parce que da nga jub da nga set da nga sell te pare nga jaayante ne nga ko at mot na ñett wala ñetti at men ma bàyyi naa ji man pare naa pour joxe sama dara sama lépp ndax la ndax bàññas man la Cheikh Habib dara du la jot nekkal si la nekk dara du la wokk yàlla def nga ñëw fii fekk sëriñ bi même pas motogul weer ma dégg ci vidéo mu wax lépp même kàddu mu waxoon la wax si yow kon na leen amam xamal maraam waaw ñu ngi leen di sant pas dina gërëm wax dëgg yàlla ma fi ñëw ba léegi ñun macha allah daal macha allah alhamdulilah laamin lot na pour wax waaw waaye na ala kulli xaal ñu ngi sant yàlla wa axir daawaana alhamdulilah rabbil alamin wala udwana illa ala zalimin wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana wa cheikhina wa murabbina alxaaj Ibrahima Niass radiyallahu anhu وعلى خليفته بالاطلاق مولانا وإمام حسن سيسى ونرجو الله التوفيق لشيخنا وحبيبنا وصديقنا وزميلنا في الدرب شيخ حبيب جاب أن يمده الله ويثبت إن شاء الله أقدامه ويسدد خطاه إن شاء الله وما ذلك على الله بعزيز اللهم صل على سيدنا محمد وسلم